histoire bi paa bi daa demoon ci benn restaurant pour wut liggéey. gars yi lii nag mooy partie 2 bu dee seetaan ko partie 1 bi dama nga seetaan ko pour comprendre vidéo bi. mu ne ko genre nit ñi mënuñoo liggéey ak moom criminel boo ko nekkee sa gone moo ngay màggaale rek patron daa koy dagg ne ko déedéet yow li nga wax noonu amul fenn nit ñi mën nañoo changer à tout moment. mu ne ko bul ci sa nit ci démb tax ma wax la benn anecdote man maa ngi nii temps ma nekk xale yàgg na loolu il y a 5 ans loolu nag dañ maa arrêté woon ma nekk prisonnier taman xeer ma defoon sax garaawul benn erreur bu tuuti laa defoon ñu daan yëpp prisonnier mais ma demee prisonnier maa doon togg añu prisonnier yi ñëpp maa doon toggal mais moom xamul nu muy toggee affaire mais dafa am benn prisonnier bi fa nekkoon koo xam ne dafa mënoon a togg moo xam jàngal nu muy toggee affaire moo xam jàngal nu muy toggee affaire ba mun ko ñu doon gën a continuer di gën a nekk gën a yàgg affaire day dama nekk toggkat bu mag a mag moo tax ba mu génnee ma ñëw daal di commencé daal di wut sama restaurant bopp foofu noonu laa commencé di liggéey ba egsi fi ma egsi nii ak samay employé yaa ngi gis